single wa mais boy single dit kay day am lum la yak yow ko xamne election yi mu wax yépp ni ñu ko demal wuti parrainage mën ta am parrainage election yi mu bëggona dem yépp mën ta am parrainage mais ko mën ta am parrainage té ñi amone parrainage deug na li ma leen wax dé pour wala ni koku il ne représente absolument rien manam mom dañuy dem election candidat yépp départando di wut parrainage mom mën ta am parrainage mais même ñi amone parrainage daño dem am 0 kon mom ma am mën ta am parrainage dama lu muy am est-ce que dengue non dama dañuy dem election mom muy dem wuti parrainage ak morobam mën ta am parrainage ci election yu bari musta bok election parce que parrainage da mën ta jall mais nga mënono jall parrainage bañ demé election 0 lañ am wa mom mi mën ta jall parrainage bu dama election kon lu muy am yakaluñu dara parce que il ne représente absolument rien man biñ ko jappé mu nek Tamba mu nek Kolda man dama tok di ñaan Tamba la nekkon may ñaan pour ñu bay xamul ma doon bañ comme mom élection yi fi am yépp day wuti parrainage du am ba ca fin ba du bok mu wër di wax fepp ni mom buñ ko bayoon mu bok day jall day gagne légui élection yi bu ñew rek buñ ko né wutal parrainage du am ba du bok bi élection buñ ko jappé comme dañ koy may prétexte mo taxone man ma bëgg mu bok alhamdoulillah bokuna non seulement bokuna waye ma nga ci ab coalition sa bo am si mo ñeneen na fa nek kon coalition warna am doole manam budé am na doole ak ñeneen ñi ñew ñepp ñu boole seen doole kon coalition bobu élection yi ñu jëm dafa rawone doole ndaxte mom nga fa mais nak leen ba 17 novembre inshallah ci ngeen di xamne lepp deug gis nga waji do dara et puis deg na ko demb ci conférence de presse xaw mom lim wara def moy bu amé ay mbokk momit dañ ko wara wax ni alal joju muy wax ni amna ko depuis des années na ci chomp dem wuti formation dem ñu jangalat ko mu jangal tuti yok xam xam manam xam xam mo neew boko déggé muy wax ci niveau bi muy waxé da ngay xam ni ki ndaysan niveau bi mu nek dafa faible demb mangu dégg mu nan un pôle d'avocat on dit pas un pôle d'avocat avocat d'un Abdou pôle c'est un pool d'avocat mu ni un pôle d'avocat xol c'est à dire xaméwul ko xamé xaméwu pôle pool manam koku niveau bobu ñun ñu taxaw nan dañ koy tontu xam nga lool affaire yabata la quoi voilà donc bo bëggé deug dal il ne représente absolument rien. Il ne représente absolument rien. Il fait de l'agitation. Xam mom dafa japp ni Ousmane Sonko liko may doole moy lim ko don tejeuk tiji. Xam lu fatte Ousmane Sonko do lolo ko may doole de. Xam Ousmane Sonko lako may doole du tejeuk tiji bi. Au contraire lolu dafa ñew firndel li sénégalais gëm ci mom. Ousmane Sonko daf ni bërepp ci politique. Wone ne man sama politique dama koy lal ci xam xam. Damay bind ay livre, damay dénoncer ay situation. Mo nopp di joxe ay firnde di dem ci télé di wonane il est compétent légui sénégalais di ko identifier di wax ni mais regardez ce jeune là mais il est bon manam dafa woné bopam par rapport à sa compétence régime bi gis ni ki non seulement mi ngi woné compétence mais mi ngi woné éthique mi ngi woné patriotisme ñu ni ki buñ ko bayé mu dem nar na convaincre peuple bi kon nañ ko commencer car pour du dem car yoy ñu ko doon car nak pour dem muy recc di mbeukante ak ñom sénégalais di mais ki ñun nañ ko doole may ko doole nañ top ci ginaaw mais bokan mom dañu bëre rek jaay réewone mom jaay la ben dañu bëre di jaay réewone kon nak koku du sun adversaire c'est à dire que koy digal dal neex yoon wi Ousmane Sonko jaar ba yegg fi mu ag ni wuté na lol ak limi def wa sol say chemise yu bleu comme niko Sonko daan def ak jour sa casquette visé ko bamu sam di sonko ko yaakaani lolou mo lay may doole da ngay nax sa bop dama ni ko koy diggal ne ko na baye sonko lo bi te tracer yonu bopam dem mais tant que mi ngi sonko lu sonko def mu jëm ko def dama la du dem li moy deug ñun on a rien contre lui attention nous sommes en démocratie ñun li ñu bëgg et sonko la dit sonko dafa bëgg opposition bu am doole na dem opposé wu ñu bay ko mu opposé wu mu demander à marcher demander à faire des sitting wo ay mbolam
dégg naa ko mu naan bi ma génnee mbooloo mu bari di ma tàllalay loxo. Ban mbooloo mu bari ko tàllal loxo? Mu ne bi mu génnee ci prison bi mbooloo mu bari may tàllal loxo. Ban mbooloo? Xanaa dans sa tête. Donc amul benn mbooloo bu ko tàllal loxo. Moom li muy rêvé mooy li Ousmane Sonko amoon ci opposition bi loolu lay rêvé. Loolu nag ku koy digal nee ko liggéey moo koy maye. Daa am jaar jaar bu Ousmane Sonko am moo tax mu amoon mbooloo moom. Kon su bëggee am loolu moom ne leen ko mu dem liggéey te bàyyi réewande gi réewandem gii jëmul fenn ci kasoog dong lay mucc. Merci beaucoup.